Tuubaa lu dul ëllëg li ci gën a yéeme booy xool li muy jëf ci kër Serigne Touba ba ci tabaski gi moo ci mujj ki fi nekkaloon Cheikh Ibra Fall muy Serigne Cheikh Jëmb li mu joxe ren ci ay xar mat na junni xar te bokkut ak kër Cheikh Ibra Fall dana kam yi ci des Serigne Amdi Khady Fall nee na noonu la def yeneen kër yi ci des noonu lañ def nee na bu limee day juum waaye seenu njàmbaar moom ak seen pësfeef ak seenu dogu nee na moom day ñeene ci Baye Fall yi mat na noo ñee nee na ku dugg ci biir Baye Fall yi dugg ci seen biir kër yi da nga xam ne Baye Fall li ñu wax seen diggante Cheikh Fall dëgg la ci ñoom ndax kuy tabax ay palais di ko jox Serigne Touba di yëkkati téeméeri million di ko jox Serigne Touba ba noppi dëkk ci baraak boo doon wër àdduna ba mu daj gisutoo ko doo ko gis jur ngi wër doo ko gis nee na kon loolu tawfeex la nee ko loolu lu Serigne Touba beral la ñun Baye Fall yi nee na doy na ñu sëkk na ndam tamuy la kéemaane loo xam ne lu bari seetluwuñu ko mooy sooral bi Serigne Fallou tudde Cheikh Ibra Fall nee na ñu ko ma doon tudde bari na lool waaye loolu rek doy na sëkk kon nag li ci am solo mooy ñi ngi ñaanal Serigne Amdi Fall ak ñi topp ci ginnaawam ñu yàgg ànd liggéey bi te daje ci ngërëmal Serigne Touba nee na di fàttaliku bu baax nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax nee dañ daan wax ni kër Serigne Touba dafa am bañ kër Cheikh Fall gi ñu toog am bañ kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk a joxe baatu ndigal kër Cheikh Fall gi ñu toog mbañam mooy ñàkk a jëfe baatu ndigal nee loolu nag kon ñaar yëpp daje nañ nee nan rafetal suñu jot bu baax te xam ne rek jataay bii mooy mbale mi ñu sëriñ bi santoon te muy jiitu ci màggal gi Cheikh Ibra Fall moo njëkk a buubal Serigne Touba kon dafa delluwaat cosaan nee na ba ca desit Cheikh Ibra lim def ci yoon wi lim liggéeyal Serigne Touba ba ci ñibbi ci Serigne Touba gi kenn mënu ko lim waaye ginnaaw Serigne bi bu Cheikh Mouhamadou Moustapha toogee jataayu Serigne Touba bi Cheikh Ibra Fall def na ci lu bari ndax ba tubaab yi jaaxlee ndax booba Serigne Touba dafa sol ñëpp ba nu fees ba kenn gisatul dara kenn ku nekk egg nga ci yàlla sa borom ba sëriñ ba rek moo la mën a yéem ba sëriñ bi ñu bisee Touba nag ñëpp jaaxle nañu ndax kenn xamul ku ko war a wuutu ndax sëñ bi bataliwul waxul woon ne kenn may wuutu tubaab yi nag jaaxle ndax ñi mujj ni kilifa yi danoo bari mënuñoo wax ak ñëpp faaw ngeen tànn ci seen biir koo xam ni moom la ñuy waxal muy wax ak mbooloo mi ñu woote am ndaje mu rëy ci njaareem